Ni soma réalé gay fi sen yaay suñu man dugal nga ma ci trouble ligne
so bala lolou please dama la ñaan ñaan na la ngir yalla man ñi ñi dusuma do man ga sen encore la encore rek la duma ga sen baye way bu bu please ñaan na la ngir yalla la law sukal na la yo tam please xolal mané ba eh dugal esker nana prat yo dugal esker mané ñaan na la please duma ligé ñi suñu démé di len té ba gay mané di nga gay dem ba gay dé la la wadé kenn duko musa def ñaan na la please ngir yalla la la ñaan dé jere jëf dé nga xolal yalla rek mo la fay I'm going to go to the house. Yo chakana bi kom mané buma taxaw way eji oh boy eh sorry nana prat galen fi ngi fone di nga maré fi ngeen bay sen yaay ak sen baye ané ngul ali boma waté ali suma nak ki di man dama nek sa morom da nama wax ali ko do dole de hey kay mu ngeen dama ngeen di boy kay nana prat ngeen ngeen buma lay ngeen bay ton ba ah ni nga fondi li nga ma réssi de kabi ah sen yaay ak sen foba ñu dunda ana eh eh xol ma ci bur xol ma ci bur ana man ma lay wone ne ma dama bëgg téla di adéré yeen eh yeen yeen bo yu nekk ci kon yu yépp ko né bi ci bu kat yu nekk xalé yo xamné yu dara ci baati ci xalé ana yeen nga ma fi ré ngeen bay sen yaay ak sen foba ñu dunda ana yeen yeen ay ñam ma wa nga kasso bo Yeah. Yeah.